الذي من أمري قد بقيا بالسوء والخدمة سابيا يا ابن الذي من أمري قد بقيا بالسوء والخدمة سابيا يا وخلي سمي السيا وأنتني بمدي يمين ربي المسار المتبع أفضل من البلاد سحبا يا رب زور البيت والمدينة زيارة العلم يا مسؤولا كسب يميني أبدا إياهما فصلوا سلام عليه اللهم كفاني المدح وسقي عنه نافلة وقد رديت عنه كتابه الذي عليه أنزل هو الدليل على من أنزل كلامه لا تقي به بدل لأنه على كتاب. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julli di ni topp ak bokki talibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen bala xaq kilifa gi nga xamante ni moo teew fi sunu kanam nag day sunu kilifa di sunu sëriñ di sunu wayjur di sunu mag lii moom la suñu borom def démb tey door a dikk waaye ci la dara man dañoo ànd dem ci Serigne Saalih bi muy waxtaan ak ñoom mun leen bokk gi de yàllaa ko def waaye taalibe gi noo ko defal sunu bopp yéen a ko defal seen bopp moom nag moo nu dal ci jëmm ji toog di Cheikh Ahmadou Rafahi yaakaar naa ni adduna bépp xam nañ ko yàlla boole nañu ci bokkuk deret waaye nun nag yàlla daa dogal kër gin féete ki nu meññi musta xool loolu moom jëmmi sëñ Fallu rek lay xool ci ñoom ñëpp te ñun nit fu ñu leen gisee sëñ Fallu rek la ñuy gis ci ñoom sama wayjur bu ko sëñ Modou Massa woo téléphone sëriñ Modou Bousso Dieng mbaa moom mu di ko woo téléphone nii ma toogee ni lay toogee te sëñ Modou day nekk Touba moom mu nekk ca néegam ca njaarim ngir ak taalibe comme ci gis ñoom ñii tàqali ko ak sagoom loolu la suñu borom bi subhaanahu wa taala def moom mii nag dafa mel ni sant wi rek boolewu ko ci liggéeyu lislaam bi de yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ab liggéeyam fu waay man di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew yaa ngi koy topp yaa ngi ciy jariñu mi ngi leeral xel yi lool di ubbi xel yi lool ci diina ju set wecc nga xamante ni ci njàngalem sëriñ bi ci la jaare ndax diine ay école la wuute it bari na ci lool waaye sëriñ Touba indil ñu ci lu doy sëkk xam-xam nga xam ne buñ ci jàppee dun réer mukk te moom mu am ci taxawaay boo xamante ni dëkk bépp xam nañ ko waaye réew mépp xam nañ ko waaye adduna bépp it xam nañ ko dawut jóg mukk kër Cheikh Moustapha kër sëñ Amdi lépp lu fa xewit ba barki démb biñ koy ñaanal kenn njëkk ko fa te it moom mii moo ñaanal sëriñ Amdi Moustapha moo ko taxaw bañ jëbbal ko boromam kon li nu boole bari na sunu wayjur la sunu xarit la sunu soppe la fu nekk fu nit fekk nañu fa ni ko sëñ Mor Bousso mi waxee muy Kër Mbay Fall muy Manaarul Huda muy fii nu nekk liggéey bi biñ ko tàmbalee ba mu sori it fekk na ma fii yendoo feek man ba ngoon ñu ànd dugg ci jumaa ji ba def fi ñaan ba tey jii suñu borom dogal mu sotti mu teewaat fii la ko gënaloon mooy mu teewe fi ci waxtu wu julli wi waaye ku ne xam ne ni taxawaay ba muy def foofa kenn mënu ko caawut te waxtaan la woo xam ni ñëpp dañ koy topp di ko yàkkamti ñu dugal ko ba di ko topp di ca jariñu di ca jël ay bind ñëpp di ko jariñoo
muy man muy keneen ak keneen kon sëriñ bi sa taxawaay bii rafetlu nañ ko bég nañ ci suñ xol sedd na guy bokk deret gi noo ngi koy jàpp bokku taalibe gi noo ngi koy jàpp kóllëre gi noo ngi koy jàpp xarit gi noo ngi koy jàpp soppe gi noo ngi koy jàpp incha allahu noo ngi lay sant di la gërëm di la safoo di bég lool nag ci teew gi man ak bokki taalibe yëpp di ñaan suñu borom guddal saw fan wéral saw yaram yokk sa tawfiq yokk sa kàttan yokk sa wér ba yéene ji nga xamante ni ëmb nga ko ci liggéeyal ko sëriñ bi ci toolu lislaam bi nga jëf ci jëf ba jëf ci lu kawe sa njottu lool te suñ borom bi subhaanahu wa taala bokk na defal ñun ñëpp mujj gu rafet suñ xol sedd na guy démb tey jii door a dikk ndax say taxawaay ci nun kat ak ci kër sëñ am bi démb la woon tey door a dikk te waxtu wu ne yaa ngi koy gën di feddali kon na nga xam ne nuyu tamit noo ngi feddali loolee nga xamante ni moom la ñu fi sëriñ bi bàyyee woon mu jëm ci seen jëmm yi te lépp luñ ci man luñ ci sàgganoon ci sunu gannaaw day fas yéene li ci sunu kanam ñu gën a góorgóor te gën a feddali sunu laxasaay ci gën koo dëral bu baax a baax sunu xol sedd na guy li ñuy sàkku nag ñun ñëpp nag nga may nu ab dénkaane boo xam ne buñ fi bokkee jóge ñun ñëpp dañoo bokk jariñ jërëjëf Mbàkke. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi siyaare ñëpp ci turu Cheikh Amadou Rafa ibnu Cheikh Amadou Fadil mu teew ci barab bii fekk si mbokkam wala réem di ab taalibeem Cheikh Mamadou Maguil Hayaat ni ko sëriñ bi waxale boppam sëriñ bi ay jéegoom fii ñaari jéego la jéegoog mbokk ak jéegoog lislaam ci lislaam mooy mbokk ni nga ko waxee ci mbokk gi moom xam nañ ko taalibe geet fekkee nañ ci yu bari ndax ni nga ko waxee ci suñu am di bi nga xam ne mooy suñu waajur ñu ñëpp taxawaay bi mu taxawoon ci sëñ Fallu waaye yooyu yëpp nag sa jëmmi bopp ji nga xam ni foo nekk yaa ngi fay góorgóorlu ci li nga mën ci lislaam bokk na ci jéego yi koy yëkkati jéego yi dox nañ ko ci jàkka jooju ubbi kër Mbay Fall jéego yi yëkkat na ko ci jàkka jooju ubbi ca Manal Huda kon su ko defaatee fii kon day ay jéegoom jëm si ci day mel yëpp diini la ca dara ëpput solo diini ji kon nag sëriñ bi mi ngi lay sant ci taxawaay bi nga taxaw ci diini ndax moom nga ko defal waaw li nga def kër Mbay Fall moom nga ko defal fi nga def la nga def feneen ci diini moom nga ko defal moo tax mu jóg ñëw te yaakaar naa ni yu bari du ko tax a jóg kon su jógee ñu bari duñ ko tax a jóg waaye la koy tax a jóg la mu cay xool mooy la ca neex yàlla ca lii lu neex yàlla néegub yàlla dara gënu koo kawe yow mii ko amale di mbokkam ñëpp ñu ci sago ni mu ko waxee ab sag la ndax ku defal yàlla loo xam ne ñëpp ko waroon def kon day mel ni ñëpp lay sago kon sëñ bi mi ngi lay sant di la gërëm di feddali kóllëre gi nga wax ni nga ko waxee rek kóllëre gi yàgg na lool te waxtu ne day rafet rek ndax la ko sosoon dafa rafet moo tax kanam rek lay jëm lépp lu ngeen nekk ci diini rek bu doon tàmbaat sëñ bi nii la koy def bu soobee yàlla foo mën a nekk defal fa lislaam lu jër jóg dana jóg waaw foo nekk dana la fa fekk ci lislaam rek kay tax kon nag ñu ngi sant bokk yi te di leen gërëm di jégalu ci kàddu yi ni ko sëñ bi xalaate woon ni noonu lañ ko war a waxee sax rafet na waaye waaw ñu ngi sant ñëpp jégalu ci فقلب أهلك بشاهد اللسان حين غدا عن خيرهم منتكسا فسيروا بسيرهم قلوبنا فحوصنا الصف به تبينا فدوروا في ذاك يا جليل وفي رضا الماء وكل يا وكيل لا صناع لم يكن مدح النبي إذ لم يكن لغيره ممن خبير
من بلبي الذي قد أخلق ولم يدم مدح النبي المنتقى من لم يلز بالمصطفى المفتاح لما ترتب إلى العبادة قلبا وقالبا فساد سالا دم الذي أتى إلى السيادة بالأمر والنهي فقال الخادا ثم الفضائل ذوي الفضائل بفضله ففاق كل فاضل ثم جعلي لسالمات به وقلبي رب من آفات خرج مرتبة ليس ترى بخيره بمن مدى ومن يرى قلبي لربي ولساني ويدي وخدمتي للمصطفى